Gambia mi ak Ousmane Sarr jël am ak LG MFH Group mais sim nañu nono fop to layano ne giir coronavirus giir ndigelo mete ref na nek ina meda fop de nam ngor ken pinke winde mof to la da Biden to ando ko ha hanos mask giir le giir ndigelo anda nga wara mak anda nga wara de ina nga daanu dal mete ref na nek fop ay corno ina fop ina mbokati ruwa imbaga no ñu xor